bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu doolati. a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy topp fii ci sunu émission bi di jàng lu wees bi jàll ba tey ñoo ngi doon waxtaan ci maanaam alxasr maanaam muy pang gi ñu suñu borom di pang nag ci olof mooy dajale gi nga xam ne moom la yàlla di dajale mboolem lu mës a bind ci benn bërëb boo xam ne da leen fay taxawloo gannaaw boo xamee ne da leen a dekkil ba noppi. yow maanaam xasr nag yowmul xasr buñ ko waxee mooy danañ ko wooyee yowmul xisaab danañ ko wooyee yowmul arad maanaam bis bi nga xam ne ci la ñuy régler jëfi jaam ñi wala ñu koy wooyee bis bi nga xam ne ci la ñuy gaaral jëfi doomu aadama yi. maanaam bis la boo xam ne mbooleem ay xeeti tiitaangeeg yi nu ragal yépp dana am ci bis boobu lay commencé gannaaw bu ñu suñu borom dajalee mu xool kenn ku nekk ci nit ñi wala ci jinne yi lam jëfoon ci lu baax suñu borom daal di koy jéem a fay googee nga xam ne kenn ku ci nekk jëfam ci àdduna moo ko mën a jariñ fële mu jëm ci àllaaxira bu fekkee jëf ju baax la jëfoon suñu borom fay ko bu dee ab safaan la suñu borom daal di ko koy fay. kon xasir gi maanaam muy pang gi ñuy pang dañu dajale mi ngi commencé ci gannaaw bu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam dekkee ndax yonente bi nee na woon gannaaw bu mbindeef yëpp faatoo bu suñu borom di dekkil man maay kii njëkk ak jóg ci sama bammeel loolu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo ko wax. waaye mbindeef yëpp la suñu borom di dekkil la commencé ci aadama ba ci ki nga xam ne moo mujjee faatu wala moom mooy ki nga xam ne yomal xiyaam ci moom mujjee taxaw. ba tey tamit ñoom ñëpp a ci yem moo xam ñu wóotee aw deewin maanaam wala ñu yem la ko ñoo ci yem ñi nga xam ne dañoo faatu te tawat rey leen wala koo xam ne dafa lakk wala ku lapp wala ku lekk mbenti lekk wala kuñ dóor balu fetal ku feebar ñëpp a ci yem dekki moom genn façon dekki rek lay doon. maanaam suñu borom nag mën naa am wuutale ñu ci biir dekki gi waaye doomu aadama yëpp suñu borom dana leen dekkilaat ñoom ñëpp ban taxaw jonn gannaaw ba mu leen pangee dana leen taxawloo juróom fukki junniy at yoo xam ne duñu lekk duñu naan dañuy raflew ñu wàcce jant bi ba mu tolloog ñoom bi xadri 1000 la yonent bi wax 1000 nag borom xam-xam yi dañu ko tënkut fenn ak seeni wax yi ci aju waaye daal lu ci mën a xew kenn ku ci nekk bu boobaa la nga daan saraxe mooy nekk sa ker ñëw keral la gannaaw ba nga xamee ne liwaaul hamdi ak xaras yonent bi jël na liwaaul hamdi moo ki sahabam xaras malaaka yi seeloo nañ ko doomu aadama bu ci nekk la nga daan jëf ci àdduna di ko saraxe ci lu baax mooy nekk ker ñëw keral la te bu boobaa suñu borom dana wàcce jant bi ba mu tolloog suñuy bopp te danañ muri mbooleem kiiraay yi doxoon suñu diggante ak moom kon bu boobaa yonent bi ne da nga gis ñoo xam ne dañuy lap ci seenu ñaq am na ci ñoo xam ne ñaq wi dana ñëw ba ak seen bëti woom ñii ba ci seen biir ñii ba ak ci seen fii lépp ngir suñ taraayu bés ba. léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis doomu aadama yi bu leen suñu borom dee pang ci yan melokaan la leen fekk moo tax maanaam yaxsharu llahu taala annaasa xufaatan wa xuraatan wa gayru maxtuunin ay ala hayati alxalqi allati xalaqahum alayhi wa tadharu alayhim malaamixu zuhur wal xawf wal rahb kama yabxasu llahu taala kulla fardin min al insi ala al wajhi allati tuwuffiya alayhi fa man tuwuffiya ala al kufri yubxasu ala al kufri wa man tuwuffiya ala al iman yubxasu ala al iman wa man tuwuffiya muhriman yubxasu mulabbiyan wa man tuwuffiya shahidan yubxasu wa raixatu al miski taxruju min dami. maanaam suñ borom bu ñu dekkilee ñun doomu aadama yi xufaatan maanaam dañuy doon ñu fàndaañu mooy ñoo xam ne duñu soli dàll kenn ci ñun du ci sol ay dàll suñ borom teg ci ne xuraatan da ngeen raflewu maanaam kenn ci ñun du sol benn yére kenn ku ci nekk daal day raflewu loolu ba mu ko waxee soxna sayyidatuna Aïcha ne ko ndax loolu nu mën a nekk góor ñi ak jigéen ñi nekk fa di xoolante mu ne ko bu boobaa duñ ko tal maanaam xuraatan wa xayru maxtuunin xurralan maanaam mooy kenn du ci dugg néegu góor kenn ku ci nekk na la suñu borom jure maanaam bindee woon ba ngay doog a génn ci sa biiru way jur wu jigéen noonu nga meloon nga xam ne xaraf sax defoo ko woon bu la suñu borom dekkilaatee tamit bu fekkee ne yàlla dogoon na nit ki duggoon néegu góor tamit loolu day delluwaat mel na ko yàlla bindoon. bu ko defee suñu borom nag daal di kenn ku ci nekk dana la dekkil waaye kenn ku ci nekk na nga deewee woon ca la lay dekkilee maanaam kenn ku ci nekk ca la dee fekkoon booy dekki loolu ngay dekkiwaale bu fekkee ne nit ki dee da koo fekkoon ci muy fecc wala muy musique wala muy làmb wala muy football wala muy jëw wala muy fen wala muy naan sàngara
xaala bu mu la fekk melokaan wala dee fekk nga nekk ca ba booy dekki melokaan woowu ngay amewaat nga xam ne ku ne la jàkk dana xam ne yow mii ci melokaan yi nga faatoo woon. ñi nga xam ne dañ doon julli far faatu wala ñii di jàng alxuraan wala jàng xasida wala salaatu ala nabi wala ngay saraxe wala fu la dee mën a fekk wala ñi nga xam ne dañoo tëdd ci seeni kawlal faatu du tee kenn ku ci nekk booy dekki melokaan wi nga faatoo woon moom la suñu borom di dekki laale. kon nit ki lépp lu muy bañ dee fekk ko ca war na jéem a góorgóorlu ba di ko jéem a sori tey jéem a ñaan yàlla mujj gu rafet ndax adduna day loo fi yàgg bis dana ñëw nga faatu. te nag kenn ku nekk ci ñun li nga dund ci àdduna lu mu gudd da nga tëdd ci biir bàmmeel lu ko ëpp te li nga jëf ci lu baax xamoo ba xam yàlla nangu na ko wala déet li nga def ci ay rëcc xamoo yàlla jéggal na la ko wala déet. kon bàyyi xel yooyu dana tax yu baree bari doo ci jéem a nekk. ba tey tamit yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon nañu ne yàlla buy dekkil nit ñi ci ñetti xeeti pang moo am maanaam kama yuxsharu naasu yawmal qiyaamati ala thalathati ahwal fa minhum man yuxsharu maashiyan ala qadamayhi wa minhum man yuxsharu raakiban wa minhum man yuxsharu ala wajhihi atash wa hadha xaalul kuffaari yawma alxashr amma almuminuuna walmuttaquun fa yuxsharuuna rukbaanan ala al-ibil takriman lahum wa dalilu ala dalika xawlu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yuxsharu nnaasu yawma alqiyamati thalathata asnaaf sinfan mushaatan wa sinfan rukbaanan wa sinfan ala wujuhihim qiila ya rasulallah wa kayfa yamshuuna ala wujuhihim qaala inna alladi amshaahum ala aqdaamihim qaadirun ala an yumshiyahum ala wujuhihim amma innahum yattaquuna bi wujuhihim kulla hadabin wa shawk. yonente bi nee na ñetti xeeti pang ñoo am maanaam pang gi mooy dem ga ñuy dem di dajaloo fa ñu yàlla di dajale ci suuf soosu ma la wax léegi. yonente bi nee na am na ci ñoo xam ne dañuy dox ak seen tànk nga xam ne ñoom dañuy dox ak seen tànk ci seen ndëggu dem. am na ci ñoo xam ne nee na dañuy war ay waruwaay ñooñu suñ borom moo leen ko terale mooy ñi nga xam ne dañoo ragal yàlla mooy ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla ak ñi ragal yàlla. am na ci ñoo xam ne nag yonente bi nee na seen xar kanam la ñuy doxee nga xam ne seeni tànk day féete kaw seen bopp jëm si suuf loolu mooy yéefari loolu yonente bi mu ko waxee ñu daal di yéemu ci loolu naka lañ mën a doxee ci seeni xar kanam. yonente bi ne leen yàlla mi leen doxloo woon ci àdduna ci seeni tànk mën na leen a doxloo ci seen xar kanam ci àllaaxira loolu suñu borom da leen ko def ngir toroxal leen ak jubloo leen woon ne tey du seen bés. ndax boo xoolee seen xar kanam yooyu xikma bi am na ñu wax ne mooy ñàkk sujjootal yàlla benn yoon ci àdduna di rëylu ak a yëg-yëglu seen bopp ci kanam nit ñi ba rëyee jaamu yàlla suñu borom sujjootloo na leen far force ba tax na ñoom ñu jël seen xar kanam yi di ko diri ci suuf si di dem dëgg yi di leen ci jàmm ak mbooleem luy daggaate ci suuf rek danañ ko diri ci seen xar kanam gi jëm ci bisu pang ba. loolu mooy ñi nga xam ne suñu borom daf leen a mere. ñi nga xam ne yàlla daf leen a gërëm nag dana leen indil ay waruwaay yoo xam ne yàlla xam na mel ñu ne leen yéeg leen ci yéen looloo leen yóbbu ba keroog ngeen di àgg fañ leen di réglé. am na ci ñoo xam ne suñu borom day yebal safara mooy ñëw màng leen jiital leen nga xam ne kenn du am foo jadd ñëpp rek dañuy jubal benn yoon. am na ci ñoo xam ne ay malaaka ñooy ñëw jàpp ci seeni cambarga di leen diri am ñoo xam ne dañ leen yeew ay seen di leen xëcc jëmee leen ci fa ñuy dajee. kon nit ki buy bàyyi xel yu bari ci ay jaaruwaay yoo xam ne àggagu ca dee mi ngi ci kanamam te xamut kañ la sukuraat taraayam gi nga xam ne tar na ko ak bàmmeel ak yàgg ga nga fa war a yàgg nga jóge fa dem barsax xamoo maanaam mooy bàmmeel xamoo ñaata temps nga fa war a def te xamoo yaa nga fay def tamit ci mbugal ngay nekk wala ci xewal ngay nekk. gannaaw ba suñu borom dekkil la gannaaw ba mu la dekkilee mu yóbbu la ci ab bërëb taxaw loola fa juróom fukki junni at yoo xam ne yàlla rek a xam maanaam kañ lañ cey jóge gannaaw ba xamoo ci sa bopp ne safara nga jëm wala àjjana nga jëm. yooyu yëpp nit ki bu ko dee bàyyi xel te nekk ci dundug adduna gi dana fexe ba tempsam du ko sànk ci lu ñàkk fayda jéem a xam lu sa diine jéem koo dund te bañ a topp mbumbaayu jamono ak xew-xew yeeg li nga xam ne dafa bëri loo xam ne dañuy yàqal doomu aadama yi. kon nit ku nekk daal nay jéem a góorgóorlu ci lu baax tey jéem a tuub lu bari te di dégle lu baax tey tere lu ban. kon buñ ñëwaatee ba tey danañ kon ne ci ahadis yi nga xam ne moom la ci yonente bi wax kon ñoo ngi taxawlu foofu yal nañu yàlla may tawfiq wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bul fàttee aimer suñuy vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dóolati